الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk groupe waxul jaa alxaq wa zahaqa albaatil ñi ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ndokkeel mboolem jullit ñi rawatina taalibe yi ci weer wi nga xam ne ci la nekk di weeru safar, di weer wi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ne bénéfice wala tonawu ji muy amee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day lu fes la ci mboolem weer yépp, waaye rawatina ci weer wi nga xam ne mooy weeru safar. رباحية في إقدام خير الورى بدا، وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. yàlla def nag ci jataay yi nga xam ne groupe bii di waxul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa dañ koy amal ngir waajale ko màggal gi. ñu tànnoon ñu ci jox ñu ci benn tomb bi mooy at tawxid wa cheikh alxadim, maanaam jëm mi kennal yàlla wéetal ko ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ittewoo woon, maanaam jëmmi kennal yàlla wéetal ko ni nga xamante ni si noonu la ko Sëriñ Tuuba ittewoo woon. loolu moom mooy tomb bi. mu nekk tomb boo xam ne it kenn ku ne xam ne dafa ñëw ci benn contexte, benn jamono boo xam ne dara ëppul solo dëkkal tawxiid ci xolu nit ñi. sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuuba daan na wax ne jamono jii ñu nekk te gisuma lu fi ëpp solo dëkkal tawxiid muy kennal yàlla wéetal ko ci xolu nit ñi. ci jamono joo xam ne mbokk yi gis nañ ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne am nañ pas-pasat ne lor ak njariñ am na ci keneen wala ci ñeneen ñu muy bàyyi ko ku bokkut ak yàlla suñu boroom. gëm ne saa yu ñu nekkee ci jafe-jafe am na keneen ku nu war a mën a woo mu xettali leen, mu dimbali leen ku bokkut ak yàlla suñu boroom. te léeg-léeg sax kooku ku fi nekkatul lay doon koo xam ne faatu na. waaye gëm ne am pas-pasum ne am na keneen ku ñu war a ñaan seen ay aajo ak seen ay soxla mu fajal leen ko kudul yàlla suñu boroom. waaye gëm ne am na keneen kuy joxe ak kuy xañee kudul yàlla suñu boroom. gëm ne am na keneen koo xam ne moom la ñu war a ragal, moom la ñu war a sukkandiku ci sunuy mbir kudul yàlla suñu boroom. lii nag mbokk yi dafa nekk loo xam ne daa tasaaroo ci jamono bu nekk ñuy dégg ay kàddu yoo xam ne kàddu la yoo xam ne ay bokkaale yàlla la, ak ay jëf yoo xamante ne ci jëf yooyu dafay dugg ci ak bokkaale yàlla. waaye am na ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne àgg nañ ci sax nag dañuy dem di wër ay garab di ko raay, jàpp ne garab yooya am na njariñ loo xam ne moo ciy jóge ñëw ci ñoom, waaye am na lor joo xam ne mën na leen koo dàqal. ci jamono jooju nag mbokk yi tomb bu mel nii ci la ñëwee, mooy kennal yàlla ak ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jëmmale. mu nekk tomb boo xam ne kon tomb bu am solo la, boo xam ne insha allahu ngir waxtaane ko dinañ jaar ci jaaruwaay yi. la ci jiitu mooy danañ xamle kennal yàlla muy tawxiid wéetal ko mooy lan ak ban solo la am. kennal yàlla wéetal ko mooy lan ak ban solo la am. beneen bi mooy jëmmi Sëriñ Tuuba di sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ni nga xam ne noonu la itteewoo woon kennal yàlla di wéetal ko. beneen bi mooy wéetal yàlla ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuuba jàngalee ci ay bindam. bi ci mujj mooy jëmmi sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moom ban pas-pas la amee woon ci pas-pas yi nga xam ne kuréel yi askanoo ci lislaam dañ koo jàngale. bu ko defee kon yii mooy tomb yi nga xam ne ci lan fas yéene jaar sunu kemtulaay kàttan insha allah. li ci jiitu mbokk yi
mooy kennal yàlla di wéetal ko mooy kennal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu loolu mooy lan mooy ñu gëm ne yàlla suñu boroom mooy dundal mooy rey gëm ne yàlla suñu boroom mooy wërsëgal waaye gëm ne yàlla suñu boroom moom la ñu war a sàkku ndimbal moom la ñu war a sàkkoo xettaliku waaye sunuy julli sunuy woor sunuy aj màkka sunuy joxe azaka loolu lépp yàlla moo ko moom qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin waaye gëm ne yàlla la nga xam ne melal na ko boppam ci ay melokaan wala mu tuddee ko boppam ci ay tur wala ab yonentam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam melal ko ko wala mu tuddee ko ko loole day suñ boroom rekk nag moom moo ko jagoo suñ boroom rekk moom moo ko jagoo mbokk yi lii mooy kennal yàlla suñ boroom kon nit ki day gëm ne njariñ ak lor xettaliku ak ndimbal dundal ak rey wërsëgal joxe ak xañe yii yépp mi ngi ci loxo yàlla sunu boroom keneen ku dul sunu boroom amewu ko solo si nga xam ne nag kennal yàlla wéetal yàlla am na ko bari na mbir yoo xam ne moo koy wane la ca jiitu mooy kennal yàlla sunu boroom moo tax sunu boroom yónni yonent yi bi leen sunu boroom yónnee la ëpp solo nga xam ne moom mooy cosaan li ci yónni gi mu leen yónni buñ mënoon wax dañu naan mooy jubluwaay bi mooy kennal yàlla suñu borom wéetal ko maanaam nañu woo nit ñi ci ñu wéetal yàlla kennal ko suñu borom mi ngi wax ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaghut nañu woo nit ñi ñoom yonent yi ci ñu jaamu yàlla te mooy ci ndiku jaamu leneen lu dul yàlla suñu borom am na beneen aaya mu ne wa ma arsalna qablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun kon yonent yi yàlla mosa yónni yépp ñu jiitu fi yonent yàlla muhammad ba ci yonent yàlla muhammad mooy lan mooy nañu xamal nit ñi ne amul benn buur bu dul yàlla kon nañ ko jaamu moo waral mboolem yonent yi bi nu ñëwee la ñu wax seenu nit mooy lan mooy jaamu leen yàlla amu leen beneen buur beneen yàlla bu dul moom loolu yonent yàlla noox wax aw nitam yonent yàlla saalix yonent yàlla shuaybu yonent yàlla ibrahim yonent yàlla muusa laqad arsalna nuuxan ila qawmi fa qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ila samuuda aqaahum saalixa qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru wa ila madyana aqaahum shuayba qaala ya qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayru beneen bi mbokk yi mooy kennal yàlla wéetal ko moo tax téere yi wàcce ci asamaan téere yi wàcce ci asamaan bàyyi ko ci sunu boroom dañoo ñëw ngir jëmmal ak kennal yàlla sunu boroom téere yooya yi ca gën a siiw mooy tawreet linjiil zabuur ak furqaan sunu boroom nee na alif lam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabiir allaa tacbudu illa allah innani lakum minhu nadirun wa bashir kon téere yi dañoo wàcc ngir jëmale nit ñi ci ñu kennal yàlla wéetal ko waaye kennal yàlla saa yu ñuy woo aw nit ci lislaam mooy lañ leen di njëkk a woo yonent yàlla muhammad nee na woon muaz ibni jabal yow day yaa ngay dem ci aw nit woo xam ne dañoo bokk ci ahlul kitaab muy ay yahud ak ay nasraan boo demee la nga leen di njëkk a woo na nekk baatab laa ilaha illa allah mooy lan mooy nañu kennal yàlla beneen bi mooy bu ñuy méngu nit di ànd ak moom ak bu ñuy dañ ci moom kennal yàlla mooy tax muy tawxiid muy wéetal ko suñu boroom nee na laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiratahum aw beneen bi mooy kennal yàlla wéetal ko jëmmal ko moo waral ñu yoonal jihaad li muy metti
dem joxe sa bakkan ci yoonu yàlla la ko waral moom mooy kennal yàlla jëmmal loola suñu borom nee na wa xaatiluhum xatta la takuna fitna mooy bokkaale yàlla wa yakuna addiinu kulluhu lillah na ngeen xeex ak yéefar yi ba ak bokkaale yàlla dootu fi nekkati waaye ak jaamu ak diine lépp rek yàlla moom ko waaye kennal yàlla wéetal ko sart la ci yàlla dimbale aw nit ak dëgëral leen yàlla sunu boroom dimbale aw nit ak dëgëral leen kennal yàlla sart la ca loola waada allahu alladina amanu minkum wa amilu alsalihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min bacdi xawfihim amnan yacbuduunani la yushrikuuna bi shay'a waaye kennal yàlla mbokk yi charte la ci nit ki am sécurité amuk wóor waaye am ak gindiku ci yoonu bi jaar sun borom nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te gëm googa jaxase wuñ ko ak bokkaale nee na ñooñu danan am sécurité waaye danan tege ci yoon wi alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al amn wa hum muhtadun beneen bi kennal yàlla sunu borom mbokk yi bu ñu dee digle moom la ñuy njëkk a digle waaye safaan ba di mooy bokkaale yàlla buñ dee tere moom la ñuy njëkk a tere sunu borom nee na waabudullaha jaamu leen yàlla kennal ko gis nga moom la njëkk a digle wala tushriku bihi shay'an te bu leen ko bokkaale dara mu tere lay moo tax feneen nga ne qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a waxal yow yonent yàlla Muhammad ne kaay leen ma jàng ci yéen li seen borom araamal ci yéen la ca jiitu mooy bu leen ko bokkaale dara waaye mbokk yi nit ki bu jëfee benn jëf ja ngir ñu nangu ko kennal yàlla sart la ca qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilaya annama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbih falyacmal camalan saalixan wala yushrik bicibadati rabbihi ahada ba ci yonent yàlla Muhammad suñ boroom nee na ko bu fekkoon da ngaa bokkaale yàlla day sa mbooleem jëf yi dana màbb la in ashrakt la yaxbatanna camaluka wala takunanna min alxaasirin waaye yonent yi ba leen suñ boroom tuddee tagg leen ca suratul an'am daf ne bu ñu bokkaale woon yàlla kon seen jëf yépp day màbb walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun waaye kennal yàlla suñ boroom mbokk yi day tabbal nit ki aljana wéetal yàlla kennal ko day tabbal nit ki aljana yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj Muaz ne ko lan mooy aqu yàlla ci jaam ñi ak lan mooy aqu jaam ñi ci yàlla Muaz ne ko yàlla ak yonentam ñoo xam mu ne ko aqu yàlla ci jaam ñi mooy nañu ko jaamu te bañ koo bokkaaleeg dara waaye aqu jaam ñi ci yàlla mooy bu ñu ko jaamoo te bokkaale wuñ ko ak dara mu tabbal leen aljana waaye mbokk yi kennal yàlla wéetal ko dana waral suñ boroom far ay bakkaar suñ boroom nee na ci xadiisul qudsi yow doomu aadama boo dajee woon ak man indaale lu toll ni ki pàkki suuf yi ci ay bakkaar te bokkaale woo ma ak dara da nga dajeeg man ma amee lu toll noonu ci njéggal waaye mbokk yi kennal yàlla wéetal ko sabab la ci barke ak naataange daal di am walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min alsamai wal ard waxat feneen ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynahum maan gadaqa waaye kennal yàlla wéetal ko mooy la ñuy njëkk a laaj jaam ci ëllëg ci bàmmeelam muy dañ koy laaj kan mooy sa boroom sab yonant sa téere muy wéetal yàlla yusabbitu llahu alladina amanu bilqawli sabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira waaye kennal yàlla sunu boroom safaanam di bokkaale loola ku ko def dëkkuwaaye mooy sawara innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaaru wa ma lizalimina min ansar nee na kooko di bokkaale yàlla dana dem sawara yàlla araamal la ci moom aljana te sawara soosu amul kenn ku ko koy fekk di ko ràmm di ko dimbale safaanam di bokkaale yàlla suñu boroom mooy bàkkaar bi nga xam ne suñu boroom nee na dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des ku faatu ci bokkaale inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dalik
waaye yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax juróom-ñaar yi nga xam ne ñooy tàbbal ni sawara la mu ca jiital mooy ashirku billah bàkkaar yu mag yépp ba ca jiitu mooy bokkaale yàlla suñu borom wutal ko moroom bu dutoon yàlla ak diw maanaam wutal ko moroom jàpp ne kooka am na jeexital ci jëfi yàlla suñu borom kon mbokk yi sunu tomb bu njëkk moo doon kennal yàlla wéetal ko ak solo soo xamante ne si am na ko ñu ñëw ci sunu tomb ñaareel te mooy kennal yàlla googu wéetal googu naka la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dundee ak naka la ca wootee jëme ca ak it lan moo doon pas-pasam mbokk yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dundam gi yépp daf koo jox yàlla ak ab yonentam maanaam moom dundam gi yépp jox na ko yàlla ba jëmmam ci boppam rek képp ku ko gis la nga cay jàngate moom mooy kennal yàlla suñu borom koo xam ne léppam jox na ko yàlla ba ci photom bii nga xam ne moom moo tasaaroo rek nit ñi di ko gis boo koy jàngat di ko xool mooy da ngay gis ni kii day jaam la boo xam ne jëloon na léppam jox yàlla ci waxam ak ci jëfam ca tàmbaleem ca la wax lii moom Sëriñ Tuubaa sëriñ bu mag bi daf ne bis nekk tey gërëm naa yàlla muy sama boroom kon amul beneen boroom bu dul yàlla gërëm naa lislaam muy sama diine ak sama yoon gërëm naa yonent yàlla muhammad muy sama yonent ak ndaw lu yàlla yebal gërëm naa alquran al karim mu nekk téere bi nga xam ne moo may teg ci aw yoon gërëm naa kaaba gi mu nekk sama xibla waaye gërëm naa pas-pas ba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam muy sama pas-pas ca la waxee ne haada wa inni al yawma du ridaa'i billahi rabban xoqa bisanaa'i wa bi huda al islaami diinan wa sabil wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil wa bi aqaidi sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif waaye da doon wax ne sama diine mooy wéetal boroom nit ñi teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag sama diine mooy wéetal boroom nit ñi ak tagg yonent bi diini ya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnati almaaxi an il adnaasi diini ya tawxiidu lilahi wassanaa ala alladi bihi kafaani lwasanaa waaye doon na wax ne diirab jamono du ma bokkaale ak sama boroom lenn waaye yonent bi it du ma ko wottee ak keneen la ushriku dahra bi rabbi wala abgi bi xayri alaalamina badala loolu mi ngi ko wax ci Futuhul Mukarrim waaye doon na wax ne sama lépp kennal yàlla la sama lépp kennal yàlla la ci lu dul di ko bokkaale doon wax ne danaa jaamu yàlla mu màgg mi ci lu dul ma fay bokkaale ak lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy ka doon wax ne képp koo xam ne am nga lenn ci xam-xam bu leer xam nga ne sama xol man Sëriñ Tuubaa ak bokkaale yàlla nekku ci kulli muwaxidun bila ishraaki liman lahu wasaltu bil idraaki abuduhu jalla bila ishraaki wa aqdimu almaaxiya bi istimsaaki baana li kulli man lahu idraaku anna fuaadi ma bihi ishraak bu ñu demee ci xasidak laa ilaha illa allahu wala nacbudu illa iyahu muxlisina lahu ddin walaw kariha alkaafiruun nga xam ne jëmmi dëggin wi rek ci xasida gi daa wane ak kennal yàlla ma nga fay wax ne dañ naa ci kéefar ci kàccoor ak ci bokkaale yàlla te sama texe suñ borom garanti na ko baritu min kufrin wa min fisqin wa min shirkin wa rabbi saadati damin bu ñu demee ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënke allahu tabaraka wa taala kaana lii mi ngi wax ne sama lépp dafay bànneexu ci gëm yàlla ak ci jaamu ko boole ko jébbal ko sama lépp taltazu bil imaani wal islaami kulliyati lillahi da istislaami bu ñu demee ci jaalibatul maziyaat wa daafiatul raziyaat mi ngi wax ne sama jëmm jël naa ko jébbal ko sama borom bi nga xam ne amul bokkaale amul kenn kuñ koy bokkaaleel ànd koog yonent bi nga xam ne xeeñtu ko mooy sama soxla di sama aajo aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu shughli wa xaajaati bu ñu demee ci min alawxi almahfuz bi juudihi ca xasida googa ma ngay wax ne
tawxiid di kennal yàlla wéetal ko dana ñëw ba ci sama xol mu dëkk fa waaye ak weddi yàlla dana daw jëm feneen ci fu dul sama xol ila fuaadi yaskunu tawxiidu wa li siwaahu yantaxi ljuxuudu bu ñu demee ci minanul baaxil xadiim mi ngi wax ne fa ak bokkaale yàlla feeñe ci sama jamono foofa la ma sun boroom terale ci wéetal ko akramani almuminu bil imaani inda duhuri shirki fi zamani waaye mi ngi wax ne sun boroom moo ko wammatal tawxiid muy kennal ko moo ko wammatal fiq moo ko wammatal li gën ci tasawuf yaquudu li tawxida wal fiqha maa qay mi ngi jégul mbokk yi ab appel la woon kon nee na tawxid ak fiq ak li gën ci tasawuf suñ boroom moom moo ko wammatal bu ñu demee ci sullamul gufraan wa ridwan fi duaa wa tasbix ci xasida googu lépp liy tax ñu ne nit ki kennal na yàlla Sëriñ Tuubaa nee na gëm naa ko nee na yow sunu boroom gëm naa la gëm sab yonent di Muhammad moom mi nga xam ne mooy sab jaam te nga tànn ko waaye gëm naa mboolem malaaka yi gëm naa bis penc téere yi mboolem yonent yi gëm naa dogal la cay aw yiw la cay aw ay la cay njariñ la cay lor ak yudul yi yoo xam ne war na ci jullit mu gëm ko yooyu yépp gëm naa ko ci lu wóor ci lu dul njort ya rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutubi la taxwina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar wa gayri di min kulli ma qad wajaba imanuna bihi ala ma kutiba noonu ngay fekkee muy seereel waa jamonoom ne leen seede ne man day ku gëm yàlla laa ku koy jaamu laa waaye kuy rafetal laa lakum xitaabiya ahla al asri jumlatakum bi fadli man suklana ata wa nilnaahu li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbi allah gis nga mbokk yi yii da koo wax bindu ko waaye da koo jëmmal ci ay taxawaay ba ca jiitu mooy bi waajuram Mamoor Anta Sali génne àdduna ñu ne ko dawal jëm ci buuru àdduna yi ngir lépp loo soxla ci alal mi jox la ko muy xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaiz tugni kulla ma xiini ba loola amee lan la leen tontu mooy sama borom doy na ma te doyloo naa ko gis nga nit ki yàlla mën na koo doy te du ko doyloo waaye nee na moom yàlla doy na ko te doyloo na ko fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi waaye nga fekkaat ca foofu mu ne du ma ragal du ma yaakaar ku dul sama boroom ndax moom moo may jariñ te moom moo may musal walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini waaye dem ba ne naka laay jële samay mbir di ko joyal di ko jëme ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp kenn ni miskin lotte ci mbiri boppam ba tax muy sàkku dimbal anna ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajiz almasakin daane bu fekkee damaa nekk boroom njàqare wala ma am benn aajo sama boroom laa koy diis in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wa chini daal di wax ne suñ boroom moomu mooy kiy dimbalee te dara du ko lottal te mooy ko ki nga xam ne mooy xool lu ko soob ak nam ko neexe mu nekkale ko noona daal di wax ne bu ko neexee gaawee mbir bu ko neexee yeexe ko wa huwa almuinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almuqawwinu ma shaa aya takwini in shaa taajila amrin kana za ajalin aw shaa tajilahu yabda ila xiini bi mu nekkee ci tukki bi ci Gabon mi ngi naan tubaab yi sama loxo bii du ma ko tàllal di ko jëme ci keneen ku dul yàlla yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini gis nga kon moom jàpp na ne yàlla rek mooy ab buur mais ña ca des dañuy nekk lu ay buur waaye dëgg-dëgg duñu ay buur moo tax mu tasgir ko bu jëlemee ci xasida ak xasbuna allahu wa ni'mal wakil mi ngi wax ne du ma ragal loru mbindeef ginnaaw ba ma jëlee samay mbir jooyal ko ci borom asamaan lastu aqaafu durra xalqin baada ma fawwadtu amri ila rabbi sama waaye ci jamono mi njëkk rek nee na ba ma xàmmee ba ma ràññee ca laa commencé sàkk koo xam yàlla walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba bu nu ñëwee rek ci ab tukkeem moom sëriñ bu mag bi dañu fay fekk ay taxawaay yu baree bari yoo xam ne day wane kennal ku mu kennal yàlla wéetal gu mu ko wéetal
gis nga bi mu nekkee ci bato bi am ku ñëw ne ko yow day ci kanam tuuti da nga tumuranke te da nga taj ay coono yu méttee métti tee nga wut ku la defal intervention ci tubaab bi ngir mu bañ laa yóbbu. sëriñ bu mag bi daal ne képp koo xam ne danga maa wax ne damay tumuranke sama tontu mooy lan mooy yàlla doy na ma te doyloo naa ko te mooy aji sàmm ji aji wattu ji nga xam ne moo ma doy walis ay mbooloo. lam wax mooy man xaala li qabla al yawmi anta mughtaribun inda annasara dawi al asyaafi wassumari jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafidu alladi yugni an alzumari. bi mu demee ba jeewal suñ boroom musal ko ci iblis ci woogam ko doon woo ci turam woowu di yaa wali. gis nga lan la wax suñ boroom moo ko ca musal ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali. gis nga lépp luy njariñ daf koy delloo ci yàlla waaye lépp luy lor bu ca muccee danaan yàllaa ko ca musal. gis nga bi mu demee ba kokki yaa ngi dégg mu naan asiru ila dil barri wal bahri aabidan wa lastu ila al fujjaari awdu masiru. man day bu may dox maa ngay dox jëm ci ki nga xam ne mooy borom suuf yeeg géej yi ànd ak di ko jaamu te du ma dox mukk jëm ci ay kàccoor. bi mu demee Louga ba dugg ci saxaar gi yaa nga dégg ma ngay sàbbal yàlla naan tudd naa sell ak ki nga xam ne mooy dawal bato yi ak saxaar yi ci géej yi ak ci jéer yi. tudd naa sell ak ki nga xam ne moom mooy jël bëccëg tàbbal ko ci guddi jël guddi tàbbal ko ci bëccëg jël lu feeñ tàbbal ko ci lu nëbbu jël lu nëbbu tàbbal ci lu feeñ. subhaana man fi lbarri walbahri maan ajra aljawaariya wa kullan jamaa subhaana man yuliju fi nnahaari allayla wal israara fi lijhaari. bu mu demee ba ndar la ko fa doon dal ci ay lor yépp ne na yàllaa ko ko dàqal. naka noonu ba mu àggee ndakaaru la ko fa doon dal ci ay lor yépp ne na yàllaa ko ko dàqal. nafa li gayrillahu qablu fi nnari bi ahli badrin lil usuudi kadari nafa li gayrillahu qablu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru. waaye ba mu demee ba ca gaal ga nee na yàllaa ko xamal ne ko moom liggéeykatu yonent bi la allamani rrahmanu fi safina bi annani qadimu bil madina. ba mu demee ba Conakry lañ ko fa doon teg ci ay métit nee na yàllaa ko ca dañal barraani llahu lada Conakry min kulli jalibin ila almanakiri. noonu ba ko doon fexeel ca Garambassa ca Côte d'Ivoire nee na yàllaa ko ko dàqal adhaba anni llahu fi Garambassa qablu mubarisi wa anni xalbasa. ba mu demee ba Daawume ca Cotonou di Bénin la ko fa dikkal ci ay hadiya nee na suñ borom moo ko ko defal daani rahimu inda daawumi lahu bima agna an tasawumi. ba mu demee ba Libreville la ko fa dal ci ay natt nga xam ne am na kàmb goo xam ne dañ koo gas def ca sawara dugal ko ca nee na yàllaa ko ca musal radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wa sanani amman kafar. fukk ñaag ñett ñi nga xam ne dañoo yoroon seen ay fetal tiire bañ ko yeewee ci ak garab pënd ba wuri ñoom ñu faatu moom mu def nee na suñ boroom moom moo ko defal loolu. wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilu al asrata wa salaasa. waaye yassara lil muna lada libar wali man xaada li ma gaaba an kulli wali nee na ay mébétam ay bëgg-bëggam ca libar wal suñ boroom moom moo ko ko jàppandal. waaye ba mu demee muy wax ne bu ma amee kenn ku may tàgg wala kenn koo xam ne moom lay jàmbat samay mbir suñ boroom lay doon waaye du bindeef. daal di wax ne képp koo xam ne da ngaa jàpp ne sama tumuranke dana tax may toroxlul kenn ku dul yàlla ab xolam dafa gumba. daal di wax ne bu ma néewee doole bu ma amee aajo yépp suñ boroom laa koy jàmbat. ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami. waaye fekk na ko fa ay korité yoo xam ne moom rek moom sëriñ bu mag bi moom mooy dem ca bayal ba taxaw fa di xaar aw nit kenn du ñëw julli moom tund moom sëriñ Tuubaa moom moo fay julli. am na jamono yoo xam ne ca Gabon korité ak tabaski sëriñ Tuubaa rek nag moom moo ko fay julli. waaye teewul gis nga day dellu ci yàlla ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaq bilxaq. bi nga xam ne mi ngi defar jàkka commandant bi ñëw falaxe bant ya
maanaam àggul ci muñ ko rek waaye def ne yow yàlla lépp loo def rek neex na ma léegi raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba boo ko fa weeru koor daan fekk ak jafe-jafe yam daan am nga xam ne daana woor ba ngoon jot dawul am lu mu doge teewut bu weeru koor wi di dem mu naan ko nang ma seedeel fa sa borom ne man day ab jaamam la يا ذا البشارات بالآيات والسور لاشهد بكوني عبد المحسن السور لاشهد بكوني عبد الله فيك بلا غش ولاشهد بأني تبت من خواري waaye foofu ci maa yomba lay gën a jëmmal tawxiid googu wéetal yàlla kennal ko mooy kuy dem bay jàkkaarloo géej naan ko seedeel ne jaamab yàlla la liggéeykatu yonent bi la li yashhad bi kawni abda man yaghfiru danba wa kawni xadima al mustafa bahra maa yomba waaye dem ba naan géej gi kennalal yàlla bul ko def ñett géej gi lay waxal de kennalal yàlla bul ko def ñett ndax suñ boroom day jom mu nañu di ko bokkaale daan ne ko booy duusu ak di yëngatu na ragal yàlla rekk tax aya bahru wahid la tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba foofu la doon waxee ne man jaama bi yàlla la di liggéeykatu yonent bi nekk gi ma nekk jaama bi yàlla di liggéeykatu yonent bi bis bu nekk raqib ak atid danan ma ko seedeel inni abdullahi jalla wa qadim lil mustafa alladi atilaauhu yaduum yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshi al majid waaye foofu la doon waxe mbokk yi di waxanteeg nasraan yi naan leen am leen kóolute certitude ci ne man kat jaamab yàlla la di liggéeykatu yonent bi du ma leneen du ma jaamab keneen du ma liggéeykatu keneen ku dul yàlla ak yonent bi inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi gis nga daf ko xasr abdun xadimun li rasulillahi waaye mbokk yi ki tukki boobu nga gis ay waxam yoo xam ne ba tey day wanal kennal gu mu kennal yàlla wéetal gu mu ko wéetal di wax ne def naa ko muy suñ boroom moom yàlla ndax moo ma dàqal noonu yi te it doyloo naa ko muy sama kilifa lépp luy sama càkkutéef moo ma koy wommatal te dama koy sant te moom rekk laa aajowoo di wax ne samay mbir jël naa ko joyal ko jëme ko ci yàlla suñ boroom ànd ko xol bu teey te fekk maa nga tumuranke daal di wax ne gërëm naa ko mu nekk sama boroom bi nga xam ne mooy tàggat lu ko soob ñeel ku ko soob ca lay waxee ne fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaqa al munaali wal janaabu xaqiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu li marami wa inni shaakirun wa faqiru umuuri lahu fawwadtu wal qalbu tayyibun gariban lada al a'daai wa huwa basiru raditu bihi rabban yusaqiru ma yasha liman shaa bitaysiri wa huwa qadiru noonu nga fekkee ca tukki ba foofu ma ngay sant yàlla suñu borom mbokk yi di ko delloo njukkal ci xéewal yu mu ko defal nan ko laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yomba maa ngi lay sant di la gërëm yow yàlla ci île bii di ma yomba te ki koy seede mooy raqib ak atid nan ko dama am yéeney sant la nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi allahu dal ayni qabla rai wa shini naan sàkkoo nañoo sant yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob ci kun moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbb la rumna shukura alladi bilkaafi wannuuni ma shaa yafalu min baadin wa maknuuni waaye doon wax ne yow yàlla sama xol samay tànk sama mbooleem yaram dafay sant yashkuruka alfuaadu summa alqadamu wa jumlatu aljasadi ya muqaddimu waaye doon wax ne gàddaay na lépp jëm ci yàlla ak ab yonantam ila allahi walmuxtaaru ila allahi walmuxtaari haajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara ba fa ñuy moye yàlla ak di ko bokkaale nee na foofa laa jële sama lépp dëgmal ko jëmale ko ci yàlla ak ab yonantam sëriñ bu yëmul ci wax ci wéetal yàlla ak dund ko ci taxawaay yu am solo yi waaye daf caa woote ak leeral njariñ yi nga xam ne kennal yàlla am na ko waxal na boppam ne damay woote jëme ci yàlla waaye jaare ko ci tawxid ad'u ila al ilahi bit tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi waaye ñëw ne damay yeesal xam-xamu tawxid xam-xamu tasawuf te loolu ku jàng ay téeréem xam ne def na ci ay yeesal ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a daal di wax ne képp koo xam ne ab taalibe la maa ngi lay digal bu fekkee góor nga wala ngay jigéen
la jiitu ci yow mooy xamlul sa pas-pas yi nga xam ne moo aju ci yàlla sunu boroom nga xam ne munta ñàkk daal di wax ne warlu naa leen taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp dana ci nekk waaye doon na wax ne li war a njëkk a war ci taalibe ki nam ma jëm ci yàlla mooy jàng lan mooy kennal yàlla wéetal ko awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxid noonu nga fekke mu doon woo mbooleem waxambaane yi nan leen bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital jàng la njëkk jëf waaye na ngeen jiital pas-pas yu sell yi nga xam ne moom mooy naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam dunde woon ak ay saxaabaam yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya noonu ngay fekke mu naan xam-xam yépp bi ci gën mooy xam-xamu tawxid mooy xam-xamu wéetal yàlla wa afdalu al ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi noonu nga fekke feneen mu naan hada wa xayru lilmi ya dawi luqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqli gis nga muy xam-xamu tawxid moo ci jiitu wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi noonu nga fekke feneen ba tey mu cay woote ci tawxid ci kennal yàlla di wax ne képp koo xam ne am nga dara ci ñaw na nga xam ne képp kuy wuuteeg dëgg dañ lay dàkk da ngay sori yàlla daa ne nag dëgg mooy jaam bi tàmbalee ci wéetal yàlla suñu borom teg ca fiq teg ca tasawuf daal di jaar ci yoon wi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak ay saxaabaam ci wàllu pas-pas muy ahlu sunna wal jamaa ca la waxee ne wal ya'laman kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu badu alabdi biltawxidi walfiqhi an tasawufin majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljunna waaye wax na ne ay xasaidam sax nag wéetal yàlla la tara xasaida tawxidi munammaqatan fi fulkina alwaasici almashxuuni binniami ci woote gi muy woote ci tawxid ci kennal yàlla wéetal ko da nga fekk feneen mu naan li gën ci li nit ki di denc mooy xam-xam waaye tawxid mooy gën ji ndaxañteef ñeel nit ki ci bàmmeelam ak ëllëg bis penc ndax tawxid mën naa dem bàyyi fa yépp waaye yeneen yi mënuñoo dem te tawxid ñëwut muy kennal yàlla wa baad fal ulumu afdalu tilaat wa xayru ma allahu bihi abdan afaad lakinnama tawxidu xayru zuxri li shaxsi fi lqabri wa yowma annashri wala wa yowmi annashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala noonu nga fekkee mu naan na ngeen wéetal yàlla suñu borom kennal ko waaye na ngeen gëm ne yonent yàlla Muhammad yàllaa ko yónni nee na képp koo xam ne kennal na boroomam nee na dana am ngërëm ak ak tam yoo xam ne dañ koy fegal képp ku weddi wa waxidu rabbal waral majida yaqud lakum maan ridan wajuda wa asbitu risalata almushafai alayhi xayru salawati al anfai noonu nga fekkee feneen mu ne tawxid mooy day génne xol bi ci ak kéefar yóbbu ko ci mu gëm yàlla nafu l aqaidi xuruju lxalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi waaye doon na wax ne képp koo xam ne mbir yi da nga caa gis kudul yàlla nee na kooku ab yéefar la waaye képp koo xam ne lépp loo gis ca kàttan ak yàlla ak ak amam ak ak manam nee na kooko day dana am ay may fa kullu man raa siwa allahi al ahad fi ayi cheyin fa kaafirun jahad fa kullu man raahu fi kulli layaad jaadalahu bi afdali ayaat waaye da doon wax ni képp koo xam ne da ngaa jàpp ne am na keneen kuy jariñ wala kuy lor ku dul yàlla nee na kooku day ci àdduna ak alaxira ci coono lay dëkk ndax lor ak njariñ bàyyikoowul ci ku weex bàyyikoowul ci ku ñuul waaye ci yàlla la bàyyikoo bàyyikoowul ci soppe bàyyikoowul ci noon waaye ci yàlla la bàyyikoo bàyyikoowul ci ku baax bàyyikoowul ci ku bon waaye ci yàlla lay bàyyikoo man danna anna gayra allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur الضر والنفع من الرحمن ليس من البيضان والسودان الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الضر والنفع من الجبار ليس من الأبرار والفجار nun ngay fekkee mu ne ab jaamu yàllaam daf koo teg ci kennal yàlla am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla waaye dañ koy bokkaaleeg leen waaye nee na day jaamu yàlla te du ko bokkaaleeg leen te ca lay woo nit ñi
ca la waxe ne madda ilayya fadlahu alazima wa lam azal abuduhu taqdima daal di wax ne dama koy jaamu moom yàlla ci gëm ko ak jébbal ko sama lépp ànd kooku di rafetal abuduhu bil imani wal islaami wa ahsani al ihsaani la istislaami noonu ngay fekkee muy wax ne nekkal ku gëm yàlla nekkal ab jullit nekkal kuy rafetal ci mépp mbir waaye na nga wéral sa ay pas-pas wéral sa ay jëf sellal sa ay mbir daal di taqoog nag pas-pas ba nga xam ne mooy pas-pas ba ahlu sunna wal jamaa jaaroon ca la waxee ne kun muminan wa musliman wa muxsina fi kulli cheyin taxwi ajran xasana wa saxixi alaqda wa saxixi alamal wa saxixi alixlaasa tadfar bil amal kun muminan wa musliman wa muxsina in rumta sayran lil ilahi taxsuna la tatruki alaqaida sunniya wa lazimi alibadata almardiya noonu ngay fekkee muy moytu ndikuloo mindee fi bokkaale yàlla ndax daf leen ay woo ci tawxiid waaye da leen di moytu ndikuloo bokkaale yàlla te mooy wutal ko moroom moo tax mu ne engagé wu naa ci way wii lan mooy sama engagement mooy dàq ak bokkaale ci képp kuy jaamu yàlla daal di wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def lu baax maanaam ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla ci kennal ko nee na ñooñu day danañ am ak ngëneel waaye ñi nga xamante ne dañ koy jaamu te di ko bokkaale ak leneen nee na ñooñu day ak pertaanga ak alkane dana leen jublu nawaytu fi dannazmi bi nafiya shirki li kulli man yacbudu rabba almulki inna alladina amanu wa amilu alsalihati duna shirkin fuddilu naxa alladi yacbudu da ishraaki lilqusri waliflaasi walhalaaki ku bañoon ak bokkaale yàlla la moom Sëriñ Tuuba ba ñi koy def bu daan wax ak ñoom dafay wax ak ñoom ci anam goo xam ne anam gu tar lay doon naan tuskare ñeel na leen alkane ñeel na leen ñu ragal ngeen ñu tàppeen ngeen du ngeen ay góor yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu awwaali waaw gis nga tabban li xawmin ashraku wa dhukura noonu ngay fekke feneen mu naan képp koo xam ne dangaa bokkaale yàlla mi nga xam ne ku wéet la koo xam ne moom la ñuy jublu aajo yi nekk buur bi nee na kooku de ku réer la te léppam dana dajeeg metti daan ne yéen da ngeen a gëlëm ay prisonnier cheytaani ngeen da ngeen a tëx da ngeen a luu boobu mi ngi jàkkaarloog bokkaalekatu yàlla yi naan wa man yusallis faridan malikan samada fa jahilun wa yulaaqi kullahu l alamu antum xuyaara usaara lillaayni maan summun wa bukmun kada fi l alsuni l bakamu noonu nga fekke mu naan yéen nasaraan yi bu ngeen tuubut jëm ci yàlla nee na da ngeen tabbi sawara waylun lakum in lam takunu muslimin fa baatiru lahu wa faariqu llain man lam yatub lillahi ya nasara musallisan fa sa yulaaqi naara noonu nga fekki mu naan leen képp koo xam ne da ngay askanele yàlla doom nee na kooku ku tarxiis la daane leen tuub leen yéen ñi nga xam ne yéenay bokkaale yàlla ci lu gaaw te ngeen dem la njëkk faatu goo xam ne ginnaaw ba da ngeen di réccu daal di wax ne na ngeen jël seen lépp jébbal ko seen borom ànd ko topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ni leen yàlla day ku fiy def la te it sosuwut te amul kenn kuñ koy nuróoleel daan ne leen yéen nasaraan yi yàlla day moom day ku màgg la walis muy am kem kon na ngeen ko tuubal te ngeen bàyyi seen bokkaale gi yàlla leen di waxee ne leen faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi qad zallat lahu alqadamu tuubu lahu ya dawi tasliisi fi ajalin wa saaricu qabla mawtin bacdahu nadamu li rabbikum saaricu mustaslimina macan bi xafwi man zuxzihat can xizbihi dulamu allahu baaqin xadimun la yushaabihu ma bilbaali yaxturu wa huwa almufradu alcalam ilahuna ya nasaara jalla can masalin tuubu lahu watruku tasliisa walawada allahu rabu lwara qad jalla can cadadin faltacbuduu rabbakum waltatruku alcadada lahu albaraya lahu alafcaalu jumlatuha bilmulki walhamdi fi daarayni munfarida lahu tadaractu fiikum mubgidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida nee na leen bañ naa leen li féeg seen bokkaale yàlla gi tuubu leen ko te loolu yàlla seedi na ko waaye noonu la doon waxee ne bokk na ci pexey seytaane génne gi muy jéem a génne kennal yàlla ci xolu nit ñi te jamono jii moom loolu bari na ci kon li sëriñ bu mag bi teeloon na koo xam ne pexey seytaane bokk na ci mooy génne ak wéetal yàlla ci xolu nit ñi
wa min makaidi llaini zida tardan wa laanatan tafi mazida ixraajuhu tawxida min xulubi man lahum shaqawatun wa faaraqu l amal. noonu nga fekkee ci ay bindam muy jàngale li nga xam ne moom mooy tawxid, naka la ñuy gëme yàlla, di wax ne yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy alxadim, mooy ki nga xam ne moom sosuwut fekku fi dara, moo fi jiitu lépp te jurul kenn te kenn juru ko te amul nawle. di wax ne yàlla mooy ki nga xam ne moo bind mbindee fi ci coobarleem, aajo woo taxul mu def ko ak loru taxul mu def ko. daal di wax ne yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy def lu ko soob ci kàttanam ak ci coobarleem. xamdan liman bi qidamin qadin farad walam yalid wala lahu kufuwan ahad alxaaliqi alxalqi bil ixtiyaari bi gayri xaajatin wala idtiraari subhanahu rabban lahu iraada wa qudratun yafalu ma araada. noonu ngay fekkee ci masaalikul jinaan. masaalik téere la boo xam ne tasawuf la waaye day jàngale tawxidul irfaani yi, mooy tawxid bi nga xam yàlla. wa baadu fa tawxidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxidayni fa awalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani ba nim jeexi. waaye noonu ngay fekkee mu naan yàlla ku fiy des la amul yemukaay, waaye ku fi jiitu la amul tàmbalikaay. imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa du baqaain ma lahu nihaaya. ba ni melokaanu yàlla yeeg ay turam yépp mu jàngale ko ci ay bindam. malaaka yi mu ne mooy da ngeen ni dëggal nañu am lañ, te it malaaka yi duñu moy yàlla te duñu lekk duñu naan duñu xaytal duñu sanguwaay, yàlla mi ngi leen bind ci leer, duñu ay góor duñu ay jigéen. imaanukum amma almalaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu. noonu ngay fekkee muy jàngale gëm téere yi ne mooy lépp lu ca nekk ngeen gëm ne yàlla suñu boroom moo ko ca def te loola dëgg la tey ca yàlla la bàyyi ko. imaanukum bil kutubi tasdiqu bi annaha inzaluha xaqiqu. noonu ngay fekkee muy wootee ci gëm yonent yi ci ne ñooy ñi nga xam ne dañ leen a war a dëggal lépp lu ñu indi ñu dëggal ko, waaye gëm ne ñoom ñu dëggu lañ, ñuy jotal lañ, waaye ñu wóor lañ, waaye gëm ne yonent yi lépp luy gaar mbindeef dana leen gaar ba mu des loo xam ne bu gaaree mbindeef dañ koy daw. di wax ne yonent yi ñooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a defal ay mujizaat, ay xarbaax. imaanukum bi rusli tasdiqun bihim summa bima jaau bihi min rabbihim. noonu ngay fekkee muy jàngale gëm bis penc ne mooy lépp lu gis ba làmboo rek nga gëm ko. yooyu yëpp jàngale na ko. imaanukum bil yawmi tasdiqun bihi wa billadi qad ihtawa fantabihi. waaye di jàngale gëm dogal ci ne gëm dogal daal mooy lépp lu am, moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la ak fu mu mën di amee, nga gëm ne ci xam-xam ak sunu borom ak ci coobarleem ak ci kàttanam la amee. imaanukum bi qadari rrahmani al akrami al muammini al mannaani tasdiqukum bi anna kulla ma waqa fi sirrin aw fi alanin xaysu yaqa bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada. noonu nga fekkee lii wane ittewoom ji mu ittewoo tawxiid moom sëriñ bu mag bi muy kennal yàlla ak wéetal ko, mu bind ci loo xam ne lu baree bari la ci ay téere. la ci jiitu rek mooy ay xasaidam yépp tawxiid la, kennal yàlla la. kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada qilaami wal midaad lam taktubi al aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi bil amdaadi. waaye mu bind mawaahibul quddus ci tawxiid la ko bind. fatxul fattaahi al aliim al qabiir ci tawxiid la ko bind, kennal yàlla. sugra al aqida al xafida ci tawxiid la ko bind. faydul ganiyi al mugni fi nazmi ma ani suluki yugni ci tawxiid la ko bind, muy kennal yàlla. nazmul jawaahiri al xisaan fi taxqiqi maarifati arkaani al iimaan ci kennal yàlla la ko bind. jadbatu sigaar an laibin li xidmati muxtaar ci kennal yàlla la ko bind di tawxid. alxidmatu mutahira wala mutahara wal urjuzatu mumahira ci tawxid la ko bind. maraaxil amni wa saada ila ahla alqurabi wal ibada ci tawxid te kennal yàlla ci la ko bind. faydul alimi alqabir alwahid fi ma la yustagna anhu min altawxid ci kennal yàlla la ko bind. jamcu almaqamat allati farra ilayha alqawmu fi sharxi qasidati la taxuduhu sinatun wala nawm loolu ci kennal yàlla ci tawxid la ko bind. kon da ngay gis ne sëriñ bu mag bi sonnoon na ci jàngale tawxid ba tax mu bind ci lu toll nii ci ay téere mbokk yi. bu ko defee sunu tomb bam sëriñ Tuuba ban pas-pas la amee woon. pas-pasam moom sëriñ Tuuba moo doon pas-pasab ahlu sunna wal jamaa, mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam ci pas-pas. yooyu nag la ca gën a ràññeeku mooy gëm ne
lu rafet mooy lu sharia rafetlu waaye lu bon mooy lu sharia bonal gëm ne ki nga xam ne daa def bàkkaar bu mag bu ko tuubut ba faatu mbiram dañ koy joyal ca yàlla waaye gëm ne yàlla lépp lu mu def da koo def ci mbaaxam ci ngëneelam ak ci maanoom waaye du lu ko war waaye mboolem melokaan yi nga xam ne yàlla melal na ko boppam ci alquran ak ci sunna loolu ñu gëm ko te joyal la ca aajowa tawil ñu tawil ko waaye gëm ne yàlla dañu koy gis fa àllaaxira waaye gëm ne yonent yi rek ñooy ñi mucc ci njuumte ñu dul yonent yi mucc ñi ci njuumte waaye gëm ne ak ràmm lu am la ëllëg bis penc ci ñi nga xam ne ñooy way mooy ñi ci jullit ñi waaye gëm ne alquran du mbindeef waaye melo la gëm ne yàlla moo bind jëfu jaam ñi gëm ne saxaaba yi it ñoom ñëpp ñu maanu lañ te ñoom ñëpp ñu baax lañ lii mooy pas-pasab ahlu sunna wal jamaa yii nag dafa am ñeneen ñun ci wuuteel ci ay kuréelu lislaam pas-pas bii nag moom la Sëriñ Tuubaa amee woon moom la jàngale ci ay téeréem la ca jiitu wane ne alquran du mbindeef waaye melo la dafa wax ne wa anna quran alladi yudri alguyub kalaamu haadin qad yuzaxzihi aluyub laysa bi maxluqin wa laysa bi sifa xalqin wa jaadali bil muttasifa kon du lu ñu bind du melaw mbindeef waaye melaw yàlla suñu borom la bu fekkee gëm ne yàlla lépp lu mu def da ko def ci mbaaxam waaye du lu ko war ca lay waxee ne wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu gëm ne yàlla moo bind jëfu jaam ñi wallahu xalaqakum wa ma taamaluun ca lay waxee ne wajaal min almuxaali xalqa gayrihi shay'an bi nafsihi tafuz bi xayrihi wajaal min alwaajibi kawna allahi rabbul ibaadi la tamil lillahi xalaqahum wa xalaqa al amala gis nga moo leen bind seeni jëf wa qaddara al ajala wal amala gëm gëm ne it koo xam ne da ngaa def bàkkaar bu mag tuuboo ko ba faatu sa mbir ca yàlla lay mujj moom lañ koy joyal te it gëm ne bàkkaar bu dul bokkaale suñu borom dana ko jéggale waaye bokkaale bu ko nit ki tuubee suñu borom jéggal ko ko ci lay waxee ne walil machiati yasiru man aba tawban liman xalaqa umman wa aba wa kullu danbin gayru shirkin yuxfaru wa shirku la yuxfaru la yukaffaru illa bi tawbatin nasuuxin wa hiya la tatruku isyaanan da'i taxayula gëm ne it képp koo xamante ne si da ngaa nekk ab jullit maanaam képp koo xam ne lu toll ni ki fépp suuf wala lu ko gën a ndaw dafa nekk ci sab xol ci wéetal yàlla boo doon dem sawara it doo fa sax te loolu la pas-pasu ahlu sunna wal jamaa wax wa man xawa shay'an min al imaani bil akrami mukarrimi rahmaani fala yakunu xaalidan fi nnaari fa juzuhu yuxrijuhu min naari gëm gi mu gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ràmm ak ñeneen ca lay waxee ne wa bi shafaati nnabiyi yaxruju qawmun biman minhu atana alfaraju yashfau sayidu lwara fi lumma fi bacdiha yowma yaqulu ummati wa bacdahu yaxruju min niraani bacda liqad nixmati walqusraani gëm gi mu gëm ne sawara yàlla moo ko bind xaroo ko ñi nga xamante ne ci wala waajal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm te di ko topp ak gëm gi mu gëm ne dañuy gis yàlla ëllëg ca aljana lilladina axsanu alxusna wa ziyaada ca lay waxe ne wa wajaba ictiqaaduna an aljamil xalaqa jannatan li faacili jamil aaddaha daara xuluudin abada lilmuminina laa yarawna kabada wa annahum akramahum binnadari li wajhihi alkarimi fiiha fanduri waaye gëm gi mu gëm ne gëm yàlla wax la pas-pas ci xol ak jëf ca lay waxe ne wa wajaba alimaanu annahu ala thalathati alaqsaami inda man ala qawlun wa ixlaasun wa saalisun amal fa man xawa jamiaha naala al amal gëm gi mu gëm ne saxaaba yi ñoom ñooy ñi gën ci xeet wi ca lay waxe ne wajcal min alwaajibi kawna saxbi man liya yasuuqu sula xayra su'lin bi aman wajcal min alwaajibi kawna saxbi man liya yasuuqu sula bi aman xayra alquruuni summa man yalihim wa man yalihim summa man yalihim ala aljamici sarmadan rida samic bi jaahi man liya yusaqiru aljumuc gis nga kon gëm nga ne saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom ña toppaat ci ñoom ñooy ñi gën ci seet ñooy ñi gën ci xeet wi te mooy xayru nnaasi xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum waaye ca biir saxaaba yi mu gëm ne Abu Bakar Omar Ousmane Ali yi ñoo ca gën comme ni ko waa ahlu sunna wal jamaa jàngalee ca lay waxee ne wa afdalu saxaabati almuttabia li di lmazaya alxulafaau alarbaa
siddiquhum umaru dun nurayni zawjul batuli man nafal aarayni. la amoon ci seen diggante ci ay xëccoo moom sëriñ bu mag bi la ca ahlu sunna wal jamaa gëm te mooy dañ caa war a teesul làmmiñ loolu la gëm daal di wax ne képp koy tudd ci saxaaba yi na nga ko tudd ci tudd ñu rafet. wa wajaba al imsaaku amma shajara bayna alladina dawwaqu man fajara id kullu waxidin ala xaqi lyaqin alayhim ridwanu murqi lmuttaqin wadkur jamiahum bi xayri dikri wala takun fi abadin da nukri. gëm gi mu gëm ne ñi nga xam ne ñoom ñoo méngu suñuy mbir ci diine ak ci àdduna nañ leen a war a topp fii ak ñu ngi ñuy woo ci topp yàlla waaye saa yu ñu wooyee ci mooy yàlla kenn du leen topp ci lay waxe ne waj'al min alwaajibi inda allahi taata aynin lam yakun billahi kal umaraa il mumin. gëm gi nga xam ne moom la gëm ne ñi nga xam ne ñoo méngu suñuy mbir ci àdduna ci borom xam-xam yi ak ci njiit yi dañ leen a war a topp fii ak woowuñu ñu ci mooy yàlla ci lay waxe ne waj'al min alwaajibi inda allahi taata aynin lam yakun billahi kal umaraa il muminina al ulama man yarawna bi bururin ulima wala man yamuruuna bi bururin ulima fa kullu man ataa aynan jahila fala yazaalu xaifan wa zahila. waaye gëm gi gëm ne dañoo war a topp salafu saaleh muy yonent bi ak ñi jamonoon teeg moom ak ñi ca topp ñi ca toppaat ca lay waxee ne waj'al min alwaajibi an nattabia salafana saaliha kun muttabia jazahum allahu algafuru xayra kama azalu an hudaahu tayra. kon mbokk yi gis nga Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ni mu dunde wéetal yàlla ak na mu ca wootee ak pas-pas ba mu amee woon nga xam ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mu nekk loo xam ne mbokk yi lu ama am solo la. kon daal xam naa ne dañuy woowaat mboolee mbokk yi rek ci lii nga xam ne moom la alquran al karim jàngale ci wéetal yàlla sëriñ bu mag bi ñëw feddali ko balluloo ko ci njàngaley alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi lii lu jar a jëfe la. man damay faral di wax ne képp koo xam ne da ngay wax ne da ngay askanoo ci lenn ci sëriñ bu mag bi saa yu ñuy dégg ci yow kàddu yoo xam ne dañ koy dugal ci bokkaale yàlla wala ñuy gis ci yow jëf yoo xam ne dañ koy dugal ci bokkaale yàlla mooy woote ga ngay woote woo di askanoo ca moom loola ak tooñaange la mbokk yi. kon daal mbokk yi Sëriñ Tuubaa moom gëmoon na ne kenn amewul njariñ lor ak njariñ du bàyyi ko ci kenn ku dul yàlla. gëmoon na ne saa yu nekkee ci jafe-jafe yàlla la ñu war a xettali ko yàlla war a ñu sàkk ndimbal. gëmoon na ne it yàlla lañ war a ragal yàlla lañ war a wóolu waaye gëmoon na ne it yàlla mooy dundal mooy rey yàlla mooy wërsëgal. gëmoon na ne it saa yu ñuy ñaan yàlla sunu borom rekk la ñu war a ñaan. kon pas-pas bii mu amee woon gëm-gëm bii mu amee woon loolu ci boppam nag ci la mbooroo mi war a dox nag mbokk yi. kon mbokk yi ñu ngi nuyu waat mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci groupe bi mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. kon lii moo nekkoon jataay bi ci waajal màggal hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaa wa arina albatila batilan warzuqna tinaba. kon di ñaan suñu borom mu àggale ñu ci bisu màggal gi ak jàmm bala ca sëriñ bi woote ci ñu santale ko boroomam ci jàng alquran ak ci li nga xamante ne si moom mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ay bernde loolu ñu taxawe ko sunu kémtalay kattan ndax ma waxaloon boppam ne rumtu shukur allahi dil jalali min talsasin bi dikri wal xalaali wax ne ginnaaw ba ma amee muñ gu rafet ci sama tumuranke ca lay ñëwee nag di sant yàlla sama borom xaana shukrul ilahi fi turabi baada jamili sabri fi igtirabi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.